man gaw ma ko de man gaw ma ko de. ay léegi dañ ko liggéey mu dee affaire yooyu. moi je crois pas. dëmm dafa am kañ. dëmm amul. kan mooy dëmm. dëmm amul yow. dëmm amul man gaw ma ko. ah gëm nga waaye man dama. mais c'est que quand j'étais à. non non sax moom mosuma gis. mais xam nga lu amul li ñuy wax la quoi xam nga dafa nga ni kii dëmm ko pat. amul gaw ma ko de pat. gaw ma ko de. non dafa da pat ba doo mën nooy. waaye bala gaw ma ko. du dara loo xam ni moo la. mais c'est une maladie. ça peut être une maladie. mais dëmm amul gars non même mag ñi sax da nga koy wax mag ñi da naan mooy. gaw ma mais dëmm lu tax du ñëw France lekk si nit ñi fii te nit ñi fii ñoo gën a potable. africain yi ñu boole africain mooy dama du jël avion amuñu visa. africain yi li mu boole moo bëri ñun africain ñu dañ jaxasoo ay nit kii moo ko jàpp wala affaire yooyu fii da ngay damay jaay movie nigérien fii mais fii da ngay gis kuy crise fii da ngay gis kuy crise boo crisé Sénégal ñun la ay rabaka jàpp affaire mais fii nit day crise ñu jox ko benn doom moo arrêté affaire dañ lay nëppal. gis nga ñoom Azignas amoon nañu seen cousine nekkoon France xam nga gëm nga ndëpp man sama mag bi dafa ko ndëpp gaw ma ndëpp aji gaw ma ko xam nga mu dem France sangu piscine quoi ba daan ko xam nga foofu def chaque année xam nga léegi mu daan foofu les gars yi fu ne faj quoi xam les gars bi woy Sénégal nag gars yi xam ne kii dafa def sarax defu sarax France piscine la daal na quoi gars yi yëpp ko xool fi nekk quoi xam nga bi ñu woowee fii si Sénégal ñu kii def feebar affaire yooyu mi ngi métti les gars yi xam nañ kii dafa def saraxum ndëppam mais ndëpp am na yow koñ ba daa gars yi ndëpp yow non mais am na quoi attends yow ma gisee ndëpp Sénégal attends je t'explique après 17 ans que cela dure. Dans une vie, le match démarre par un coup de froid avec des Béninois qui ont failli faire mouche d'entrée sur leur première incursion dans le camp sénégalais. Mais la frappe timide de l'attaquant des Écureuils n'inquiète pas le gardien Abdoulaye Diop. Des lionceaux qui n'ont été que l'ombre de l'homme en première période. À la reprise, l'équipe sénégalaise change de physionomie d'entrée. déjà doo sax joué doo dëgg bal bi xool fii mu toll bëgg dóor waaye may ma jàpp yow may bal football loo dëgg doo toll fee di dóor nag ah mais day tante rek football tante la c'est que yow mosoo dóor wala c'est problème Avant de larguer, je me signale. jaxasoo bi Mais les Béninois n'ont pas encore dit leur dernier mot. Ils multiplient des belles actions face à des lionceaux sa wax yi qui s'en mêlent. doy na de mais dana am dëgg de À la 85e minute, Ray Nicolas le match et crucifie le portier sénégalais avec cet extérieur du pied droit. La main s'est dite, rien à y faire. Score final 1-0. Les juniors éliminés, tous les yeux restent donc rivés sur la confrontation de samedi prochain. non ma suba daal ji moo ko jël ma suba déggoo ma de xam nga man boobu Sénégal laa doon dund Sénégal laa nekkoon di gis ay ndëpp di gëm yi nga xam ni maa ngi si environnement bi waaw tout sa environnement la parce que dégg nga li may wax environnement boobu laa doon dund looloo tax ma gëmoon loolu mais tey jii bi ma demee ba yeewoo xam bii wu fii à côté non xam naa bi yëpp xam naa ñaari bi yëpp man Ouleye chaque année day ñëw Saint-Louis dugg si ndëpp yi su bopp dañu daan tere ndëpp baaxul nga ni man de góomay ndëpp bu ñu wooyee sa rab nga daan waaye man de comme man dana woy samay rab man de yóbbu ma foofu gars yi woy samay rab non mosoo fa buy daanal na dee man ma daan seetaan ndëpp man de mosuma taxaw baag sëñ Tuubaa man dama daan seetaan ndëpp ndëpp moom mosuma taxaw foofu kër kii na leen tudd wet foofu ñu doon jaay këriñ waaw ay dama daan dem di seetaan ndëpp mosuma daan de amee du fa jaar waaye ay man la balla environnement boo dëdd boo nekk environnement boo nekk ngay gëm pourquoi ñi fet daanu affaire jaxasoo mais balla ça c'est l'africain est-ce que tubaab yi daa leen gis ñuy def mais ça c'est ay affaire africain c'est culture quoi ñun Sénégal am nañu culture yooyu quoi xam nga ñu am nañu culture yooyu léegi ku fekk ndëpp ba daanu jaxasoo suuf si xam nga tey ko foofu rabam lañu waaye ba mu jaxasoo man vision bi am loolu la am quoi mais damay jéem a kii ñoom ñaar ñëpp quoi góob ma ko de xam nga de balla góob ma ko yow doo lañu benn yàlla ba caméra bi jël sax benn année ba nga bi kenn saa ñëwee kër nga ni passant bu mu ñëw kër ga non c'est que environnement bi rek la c'est que boo déggee ay wax rek dafa dangereux nag du dëgg aw ma góob ma ko man sama gaañ la man damay dem këram
fàtte nga ba ñu jaay ji wooyee benn guddi ma. amul benn dara dem nanu. dem nanu. ak ñoom problème ba ñuy dem. amul benn problème. ah nga tàmpal rek. hésité naan non nañ dem. wala ñu tam ñun ñëpp a jugandoo si néeg waxtaan. xam nga mooy problème. parce que dama lay wax rek dëgg léegi. waaye tubaab. bàyyi ma expliqué la. non bu wax tuuti. may wax benn lu tax nit di jombi sa Afrique. nit mën na la wax man gis naa rab. gëm naa ñaari affaire am na. yàlla nee na ñaari yi moom am na. jinne maa bind jinne maa bind nit. ñaari yooyu moom gëm naa ko ndax alxuraan ko wax. mais le reste. mais nit day dox bu lëndëm. mais benn feuille jug rek bu weex rek mu nga daw commencé wax ay affaire ni maa gis lii maa gis la wax ay conneries. ba xam nga benn histoire saa yi xam nga saa booy day xiif quoi. bi sa bu xëbee bu jàng bi day jënd caaf quoi gerte gis na ko quoi les frères dugg suuf la bi quoi toog foofu quoi was ñëw tëdd te gerte caaf bi xam nga nii quoi xaw day joxe xool day ci sama xam ne di laaj quoi bu demee frère bi jël lépp quoi mosul nekk suul dara quoi dañu def yóbbu ndaw. mais grand boobu la loo xalaatoon ni moom la. non mais c'était l'environnement. ok mais gerte bi mënul tëb rek dem. am na ku ko jël. xam nga bu doon tey la. c'est sûr que damay xool fii am nit am na. ma ni lu am ci àdduna xam ne grand lu xew ci àdduna am na lu ko xewal. mais sénégalais non non. yow da ngay teg fii sa ndox nga tëj suba gisoo nga ne benn rab moo ko naan. doo jéem a chercher doo jéem a chercher lu tax. nit day dee dañu jéem a chercher lu tax. xamoo dañ ko empoisonné xamoo dañ ko déplié xamoo dañ ko déplat. automatiquement le Sénégal moom xamul gis moom loolu dëgg la moom. saa waay moom xamuñu ko. lu man ay rab dem affaire yooyu amul fenn ku la ko wax dafay sóob. man dama koy ma dëgg la man mosuma gis nag te yàlla bu ma gis. doo gis dara. yàlla bu ma gis. yaa ngi Europe kay dafay ñëw fii. te doo gis loolu problème bi. daal yéen a fi toog naan ay dem na ay rabat affaire yooyu. gëw ma yooyu yëpp. li ma jaaxal mooy comme li nga wax sànq lu tax ñëwuñu Europe wala Amérique. ah dégg nga war a am problème visa. ah parce que day naaw de dina day naaw de. Saint-Louis loolu déggoon naa. léegi dama lay laaj yow gëm nga nit kuy naaw. gars yi benn maire xam naaw ba te si ma sama lay yàqu naa loolu la mun ko dégg naa Saint-Louis. am ay laaf et tout day naaw ba. léegi dama lay laaj une affaire léegi yow. daanu quoi man de bu ma mënoon naaw man am pouvoir naaw. day taal kon de naa dem fu ne. kon de du yàq essence. ah waaw quand même. non mais match yi sax yow kay duñ la gis. duñ ma gis. nit day saat dafa naaw bëgg. am na quand même il faut arrêter quand même Balla. Sénégal Sénégal non attention dans tout. mais xam nga je sais que yooyu yëpp mosoo gis quoi mais bu non mënul amul dafa amul mënul ko gis. mais nag mais c'est Balla man sañ naa dugg si armeeru guddi. armeeru Sénégal nii guddi nga ba yóbbu ma fa mais damay dem. Papa Dame dugg. déggoo lim la Sénégal koo ni kaay ñu dugg armeel du dugg. doo ko dugg yow ma xam sa cëpp. barke Serigne Touba léegi nii damay dugg. yow armeel sax yow foo dugg. non léegi nii damay dugg. avant non. mais guddi. mais guddi damay dugg. ah waaw ok ne da ngay bàyyi aussi ba nekk Sénégal. guddi bu la neexee ñu dugg si benn armeel fii tey jii nii. fii armeel grawul. guddi ma duggal la armeel Sénégal. lan mooy différence armeel fii. li xew fi xewu Sénégal. yow daal gëm ñu aji yow nit ki dee na ba pare. parce que ñaar dugg fii ci armeel guddi mais bu xam. mul fii ñeme woo ko kañ dem ma dugal la si armeel yi fii guddi kañ dem guddi. mais Sénégal du guddi armeel kooku duma ko dem bu jamais de la vie loolu moom armeel mais moom Afrique nga ragal dugg bu Sénégal ñëw dugg fii. mais c'est psychologique xam nga te mën a amee. waaw mais psychologique boobu lu tax mënoo ko dindi garabu psychologique dafa am. benn fooy mën naa mën a yàq naa. waaw mais loolu laa lay wax. pourquoi pas yàq nga naaw. non c'est que Afrique moom moytu. waaw mais lu tax. c'est que daa neex la wax yàlla nu mu bind Afrique bind waaw léegi dama lay laaj li yàlla Afrique bind nekk Europe li yàlla bind Afrique bind nekk Europe.
non déggoo lim la wax de dama li yàlla Europe ni muy sedd at fi yamul. waa léegi Afrique ni muy tàng at fi yamul. barke Serigne Touba war naa ko fii de. avant du ma ko woon def. mais léegi je sais que ni y a rien mental je suis prêt. moom rek bu ànd ak kenn nag. barke Serigne Touba dama ànd ak kenn damay dugg damay génn. ñaar de laa gëm sama àdduna léegi depuis ma ñëw Europe. soit damay dee wala ma génnaat. mais dara du ma téye. àdduna ñaar la moom. waaw mais kenn du jug du ma benn néew wóor na ma du ma jujug. waaye du jug waaye du jug fenn. waaye dafa amul fenn waaye laay ba la waaw c'est des conneries. mais léegi ragalatuma dugg naa fa Dakar Sénégal Sénégal man maa leen gis nga sama doom yi ma leen defaroon dugg naa fa. bala sañ néew mën nga ko dugal fenn dugg fa ragalatuma ko parce que environnement bi ma doon nekk la woon mais bala léegi adduna daf lay yee xam nga lan mooy adduna lenn rek ay dëgg lenn rek ay dëgg da ngay feebar wër am ñàkk am lépp non lenn rek ay am lenn rek amul ñaar mooy dee boo deewee c'est fini dee rek ay dëgg waaw dee rek ay dëgg leneen amul boo xasee ba dee nit ñi di dee nag c'est fini. Bonjour El Hadj. bonjour. ñu demee ba nelaw bu baax. waaw jéem na nelaw. jéem nga nelaw. waaye Fall moom du nelaw day jéem rek. ngay jéem rek. d'accord tey journée bi qu'est-ce qu'on va faire. Comme je vais voyager demain sur Dakar, la journée va être très rapide et busy. Parce que je dois aller faire mes cheveux, je dois aller me coiffer. Et après, venir refaire quelques affaires. Voir est-ce que si j'ai rien oublié, des cadeaux que je vais donner à ma fondation. Et surtout à mes deux petits-enfants. À mes deux petites filles, Kenza et Kenya. Comme je vais au Sénégal, il faut que je me mette sur le rythme de la musique sénégalaise. C'est pour ça que j'écoute la musique sénégalaise et surtout ça ne va pas dire que les autres aussi je ne les écoute pas. La veille des matchs, j'écoute pas mal du tout Pam Ndiaye Thiopet. Surtout les matchs, surtout tous les jours de match, Pam Ndiaye Thiopet. Et après, Youssou Ndour, Johnny Seck, Wally Seck, sans oublier personne, j'écoute la musique sénégalaise, j'aime la musique sénégalaise. Parce qu'à chaque fois que ici on gagne man of the match, le jour du match, dans les jardins de bouteille de champagne, vous faites que Yuma Guinée qui est télé la télévision, comme elle a su l'aime des grands matchs, Yuma Guinée télé là. À chaque fois nit nag ma am nit ku ñëw liggéeyal ma kii des fois dafay gis bouteille yi mais xam anglais yi dina bëgg football bu liggéeyee ba pare au lieu ma koy fay damay ñaan benn bouteille ma signé ko ci mu gardé ko. Les grandes bouteilles que vous voyez ça c'était à Liverpool, Gallisberg. L'enceinte je ne me rappelle plus où je l'ai gagné, il y a pas mal que je ne me rappelle plus, ça c'était à Bolton parce qu'il y a toujours les trucs de Bolton. Ça c'est Liverpool encore et ça c'était à la télé. Je me rappelle que c'était avec Bolton, Sunderland, je ne me rappelle plus, ou Blackburn. Et ça, c'était à Manchester United. C'était Sunderland contre Manchester United. À Manchester. Et on avait fait 1-1, je crois. Et j'étais homme du match. Ça aussi. Et il y a une de... Ça, Bolton encore. Et Glasgow Rangers. Liverpool encore. Il ne faut pas que les... quoi que ce soit xam naa ni comme ni ñu koy waxee borom xol yi bon yi daanu xalaat lu nekk mais man tey jii El Hadj Diouf Sénégal qualifié moomu gënoon ndax Sénégal su qualifié tey jii mën naa am chance de jouer beneen Coupe d'Afrique c'est simple c'est sûr et net mais comme ni ñu koy waxee rek joueurs yi bu ñu confondre vitesse et précipitation nañu jouer match bi ba 94e minute dina metti mais bu ñu jël but. bu ñu jëlul but incha allah mën nañ ci génn. jaxagul
jaxagul mais am na fecc bu bees aussi bu tudd takk ci rib. Are you ready, baby? Yeah. Let's go, man. Let's do it. Regarde, su ma nekkee check sax day check. Allez, check. Give me that man. Hey, check. Yeah, boss. Laa damay dem ma jëli sama boy bi defar sama bopp bi comme ça mu dem ma nice li tuuti balaa may dem Sénégal. Yeah, man. Alright. Sénégalais yi gis ko bu bees bi quoi. Booy dawal bul caaxaan gis dangay woote booy dawal mais bul caaxaan dégg nga li ma wax ah. dangay woote rek booy dawal ah mais bul caaxaan. fii nag suma gaañ lay woy suma avocat suma jigéen suma xarit suma lépp Dior Diagne yëpp. J'aimerais bien dugg ci politique quand même parce que je crois que liggéey ak jóg taxaw pour sunu dëkk jëm kanam moo ma tax a jóg et incha allah bëgg naa si taxaw mais balaa boobu nag bëgg naa aussi passer samay diplôme d'entraîneur maa ngi koy passer pour plus tard incha allah comme ni ma ko waxee woon nekk entraîneur wu équipe du Sénégal wala beneen équipe pourquoi pas. Mais ma priorité c'est demain jël équipe du Sénégal incha allah yóbbu leen fa ma ko yóbbu bi ma football. tey mën naa wax ni Sénégal li ma moo ëpp ndax ñëpp xam na ni ma ne Sénégal ni mu mel mais comme ni ma ko waxee rek. am na liggéey bu nga xam ne il faut que ma àggale ko incha allah bu dul si football bi tamit jël coupe d'Afrique ak Sénégal bëgg naa ko def bu ma nekkee bëgg naa ko jël su ma nekkee entraîneur incha allah. Je sais qu'il n'est pas là. Les Sénégalais sont jamais à l'heure. You're welcome to Dean Barber. Hi guys. Yeah, un seul vrai. Hi guys. All right. Hi guys. Was late. It was always late. Yeah, he's coming now. What you say? léegi nag damay jubal dëkk bu ñu naan Bolton fekk fa sama gaynde fekk fa xaritu Sénégal moom Sénégal laa ko tuddee muy El Hadj Ousseynou Diouf El Hadj nga def waay. alhamdulilah. waa yaa ngi ci jàmm. waaw ñoo ngi ci jàmm nag alhamdulilah. alors naka Bolton il fait bon actuellement par rapport ak Sénégal dafa tàng trop ah. il fait super bon. ça va nag am na le soleil tey jii tey tawul am na le soleil. ah kon yéen a ngi ci jàmm de fii de Sénégal tàng na bëri na yoo. mais nag téye leen yooyu saa bu ma ñëwee gars yi bañ ma mattatu ci. non mais kenn du la benn yoon bu la yoon rek mat rek ma woo ko mu ñëw parce que man damay waxtaan ak yooyu. dëgg la. alors fi mu toll actuellement ñun ñëpp ñu ngi nekk derrière suñu ci bu mag boobu diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire actuellement Sénégal yëpp jóg nañu ku ne yaa ngi ci bëgg a def affaire déjà am na ay baaxkat yu nekk ci réew mi jënd ay billets yu bëri jagleel ko suñu gaynde yi te yow ku ne xam na sa cofeel ci Sénégal yow ku ne xam na fi nga bëgg a yóbbu footballu Sénégal foofu ca Bolton dama bëgg rek nga wax ma loo fas yéene def pour match bi.
déjà match yi pour commencer déjà damay wax sénégalais yëpp ñu génn ku nekk génn jàppale équipe bi parce que buñ leen jàppale suñu bopp lañ leen jàppale buñ leen jàppalewul suñu bopp lañ jàppalewul comme ni ma koy wax xam naa fan si village du fi mer nañu xam naa ni am na lu leen métti mais comme ma koy waxee rek nañ ñëpp associé wu nekk derrière équipe bi incha allah pour yàlla may leen ndam. donc na Sénégal yëpp associé wu pour yàlla may leen ndam donc actuellement yow foofu ca Bolton c'est vrai am nga yaakaar ci suñu équipe nationale am nga yaakaar it pôle bu Sénégal fi nga tollu tembe yow loo fas yéene def pour jàppale ko gaynde yi ci match bu mag boobu ak sa fans yi ak sa fondation bi. déjà dinaa jënd sama fondation El Hadji Diouf fondation dinaa jënd 1000 billets. may ko sama fondation dinaa jënd 1000 billets may ko ay supporters incha allah pour ñu dem seetaani match bi jàppale gaynde yi ndax il faut pas que nit ñi yaakaar dara lu nga xam ne tey jii dina am sikk sàkk ba nga xam ne gaynde yi duñu gagné mais daal comme ni ma koy waxee na Sénégalais yi jugandoo jàppale gaynde yi incha allah pour ñu mën gagné match bi man daal li may wax jour yi daal lenn rek la moo di bu nu jaawalee vitesse ak précipitation ndax bu ñu ñëw rek ni yaakaar ni match bi dafay yomb dañuy ñëw gagné ñu jeex wala dañu comme tu veux gagner peut-être que même match bi daan ko gagné 94e minute ou même voire 95e minute sur les arrêts. li may wax daal moo di nañu jouer ak sunu bopp sunu xel ak sunu xalaat ndax match bi ça sera un match très tactique. super alors ñu ngi koy rafetlu El Hadji Diouf fondation El Hadji Diouf def na 1000 billets pour supporters yi fii et puis dégg nañu son conseil pour joueurs yi actuellement aussi beneen affaire Sen TV première chaîne de télévision urbaine bu Sénégal mu ngi la topp depuis quelque temps foofu ca Bolton et puis ñu ngi préparé appartement 221 boo xamante ni naa ko def ak yow lu sa xalaat ci taxawaayu télé bi itam actuellement surtout foofu mën a fekk ca Bolton. déjà xanaa di ko rafetlu parce que aujourd'hui bu ngeen jugee tey jii ku mel ne Bougane tey jii bu jugee pour ubbi télé wala keneen ak keneen tey jii c'est pour le développement du Sénégal. naa wax ni tey jii franchement Sen TV maa ngi leen di seetaan maa ngi leen di suivre te xam naa ne aujourd'hui seen liggéey rafet na trop Sénégal mais daal lenn rek laa leen mën wax moo di franchement bu Sénégal meloon waa télé boobu yaakaar naa ni Sénégal dina mën gën jóg kanam parce que tey fayal sa bopp bi ñëw fii di waxan lu mel na Europe wala feneen ak feneen di suivre nit ñi di waxtaan ak nit ñi di jàng si nit ñi pour wane ko Sénégal wane ko nit ñi tamit loolu lu baax la yaakaar. voilà ñun ñu ngi si ginnaaw en tout cas dañoo bëgg ko patriote dañoo bëgg réew gis nañu sa taxawaay ci réew mi lu toll ci 1000 billets nga def ko ak sa fondation bi jagleel ko supporters yi mënu mënu lu ko El Hadji ñu ngi lay gërëm bu baax. merci maa ngi leen di fay merci yéen lim waa Sénégal yëpp incha allah dinaa def le tour bu ko buur bi yàlla nangoo si barke yonent bu tedd bi ak Sëñ Touba je serai à Dakar pour les soutenir. donc di nga ñëw avant match bi ah. incha allah rabbi. incha allah kon à tantôt. incha allah merci à la prochaine. ça fait 7 ans ñu ne fi ak El Hadji dëkk fii franchement si jàmm si salaam que grand bu baax la daf ñu mës man tout le temps daf may conseiller fii laa nekk mënoon à chaque fois day ñëw kër ga di ma conseiller affaire yooyu te gis naa ni peut-être en plus il est très patriote parce que ñi peut-être duñ ko comprendre quoi ku bëgg a dëkkam la ku bëgg a kiiwam la daf ko moo tax nag xam nga dafa xaw a kii tuuti ñi daal duñ ko comprendre côté boobu daal xam naa mooy problème yu mën a am. Mais c'est un très bon père de famille, il s'occupe bien de sa famille, de ses enfants. Tout le temps day ñëw jël sama doom yi yóbbu leen parc football ak ñoom ak doomam yi franchement man moom aw ma dara lu kii lu may wax si moom. You better get yourself together. I see the sunrise. I see the moonshine. I'm from the days of the cool 45s and the gangbangers. Cocaine slangers who slide off no time to hook up the niggas. Sunday afternoon look like Jason. Sunday afternoon. Money, so
Surtout après une bonne victoire. That's not local person. Mais son meilleur copain intime. Depuis qu'on est enfant, on est ensemble. C'est un good guy. Aussi, on partage tout. On se discute de tout du jour au lendemain. Problème bu mu am daf may woo ñu bala léegi telle chose, on s'explique et puis on s'arrange et puis c'est quoi. C'est le patron d'ici, mais c'est un supporter de Leeds, un grand supporter de Leeds. Et franchement, ça fait toujours plaisir de venir quelque part où on est bien aimé. Et franchement, avant que je joue à Leeds, c'était la première personne qui m'avait dit de signer à Leeds. Et franchement, je peux lui dire merci parce que j'ai pas regretté ce qu'il m'avait dit. Et hier, vous avez vu au stade que je suis bien aimé là-bas. Et c'est ça le plus important quand on joue quelque part, c'est d'avoir les fans avec eux. Là, lu ko gën neex moom l'essentiel moom na football rek quoi. Le football moo gën neex. Même boo nelaw da nga yegg ni kii ballon ngi nii sax mu topp la ci ballon bi. Li gën naqadi c'est que bëggul nit di ko malmené. Bëggul lool même man sax su ma ko waxee lu ko naqari sax instant bi dafay réagir xam nga c'est que Sénégal yi comprendre nañu ko nag man chaque fois damay waxtaan moom bu defee lu ne ko nii ak nii ak nii.